Ramadan a ngi gan teer si na nañ leen ko teeral weeru alquraan ku ci def lu baax dañ la koy fulal. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay bi ñuy am fii ci Islam TV di ci jàngat xadiisu siyaam. xadiis bi nga xam ne moom la ñuy jël normalement moo waroon ñëw 6e position mais dañ ko indi 5e position ndax dafa lëkkaloo ak li jàll. xadiis la boo xam ne daf ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tasuumu xatta tarawu lhilaal wala tuftiru xatta tarawhu fa in gumma alaykum faqdiru la wala faqdiru la. mooy li ñu doon wax ci suñu jotaay ba lay weesu. xadis bi dafay ñëw di ko feddali mooy li mu waxoon ne man saama al yawma alladi yushakku fiihi faqad asa abal qasim koo xam ne dafa woor bis boo xam ne dañ cay sikki sàkka mooy na yonentu bi alayhi salatu wasalaam. loolu la wax fii feddaliwaat ko fii ci xadis bi nekk ci saxiix Buxaari saxiix Muslim mu ne laa tasuumu bu leen woor mooy bu leen woor weeru koor xatta tarawul hilaal ba baa ngeen di gis weer wi. bu leen woor koor gi muy kooru Ramadan ba baa ngeen di gis weer wi. wala tuftiru xatta tarawhu bu leen dog mooy dog gi nga xam ne mooy korite xatta tarawhu boobaa ngeen koy gis. fa in gumma alaykum bu fekkente ni nag nëbbu na ci yéen maanaam am na lu leen ko làq ba gisoo leen ko faqduru lahu na ngeen ko nattal na ngeen ko appal bi mooy na ngeen wàññi fanweeri fan yi. appal bi mooy na ngeen wàññi fanweeri fan yi. faqduru lahu taqdir fii tekkiwul benn yoon calculer ko calcul bi nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu doxinu jant bi weer wi ndax mi ngi fi wala nekku fi. ndax waxoon nañ ne àtte bi l'islam aju ko ci ndax weer bi mi ngi fi wala nekku fi ndax bu fekkoon mi ngi fi wala nekku fi ci la ko aj kon du wax fa in gumma alaykum du wax ne kon bu fekkente ni daa am lu dox seen digganteeg moom ndax bu dee daa am lu dox suñu digganteeg moom kon mi ngi fi. bu fekkente ni mi ngi fi am na lu dox suñu digganteeg moom kon jaratul calculer ndax xam nañ ne mi ngi fi waaye lim ñu wax dañ ciy déggee ne kon mën na fee nekk te du tax ñu woor li fekk gisuñu ko. waaw kon bu nit ki calculer woon ba xam ne mi ngi fi te mënut a fexe bañ teg ci suñuy bët dañ koy wax ne ko loolu amul njëriñ ndax l'islam daf ñu waxoon nañu bu fi nekkee te mënoo leen koo gis bu leen ci sukkandiku ndax loolu ci ay problème rek la ñuy dugal. lii ñu l'islam sant mooy ñu lonk suñu jaamu yàlla ci lu wóor ci loo xam ne lu ñu mën a gis la lu ñu mën a xam la pas loo xam ne dañ koy calculer ni calcul boo xam ni ay nit a ko mën ci nit ñi ñu néew ñoo xam ne ñoo ko mën te ñoom seen jëmmi bopp léeg-léeg duñ ca juboo voilà léegi loolu bu boobaa problème lay doon. moo tax kon loo xam ne mbooloom jul yëpp mën nañ cee ànd dëppoo ci mën koo saytu xam ko loolu la ñu lislaam sant ne nañ sukkandiku ci loolu. boobaa problème du am mooy xool leen ba gis ko te xool weer dañ cee war di yaraat nit ñi ñu delluwaat ci defaat ko aada ndax nit ñi dañ ko commencé sàggane. bu njëkkoon weeru koor bu musaan di teru nit ñi dañuy fees dell ci mbedd mi da nga yaakaar dafa am lu xew ñëpp taxaw ci bopp koñ yi di séntu te yàlla xam nañ dañ ko daan gis. man séntu naa weeru koor ba tàyyi fii ci mbedd yi fi Dakar fii ñu jékki-jékki nga dégg yuuxoo yi nit ñi naan gis nañ ko boo ñëwee ñu wan la ko ba nga gis ko teg ci sa bët. weer bi daraan sew lool mais mbooloo bu bëree fu ñu taxaw ñëpp di scruter ciel bi di xool ku nekk di xool yàlla dina defal tawfiix kenn wala ñaar ñu gis ko. bu ko defee bu ñu ko gisee noonu ñëpp waxandoo ne gis nañ ko da ngay gis ne ñëpp dañuy ànd ci ne xam ne kon ndakate suba la Ramadan coow du am. mais léegi ñëpp kenn du xool weer bi bu timis jotee bu ñu nee suba la tey la séntu bi ñuy war a séntu bu njëkk 29e jour ci Shaaban ku nekk yaa ngi déglu information. mooy information bi yaa ngi koy xaar ci keneen te information bi bu ñëwee soo moytul nga ni doyu la dalul sa xel léegi boo bëggee lu dal sa xel li gën a yomb mooy nga séntu digal nit ñi ñu séntu. léegi nag nit ñi dañoo sàgganee loolu moo tax dañ ci waroon delluwaat moo xam ci dëkku taax yi la ci ville yi la wala ci village yi la dem ci nu mu tuddati tefes yi bu ñu demee ci tefes yi ñu taxaw foofu xëy na foofu moo gën a dégager ak pollution beeg bâtiment yi bu ko defee ñu mën koo gis yëg ci kaw étage yi mën koo xool yàlla mën na def ñu koy gis pour di mën di dëppoo ci koor gi di ci ànd di ko defandoo. kon li mu wax fii daf ne fa in gumma alaykum mu daal di wax ne faqduru la daal di leen koy nattal mooy la ñu waxoon ci ne fa akmilul iddata aw fa akmilu iddata shaaban 30 yawman ndax al xadis yufassiru baaduhu baadan xadis dafay tekkente lim namm fii ci faqduru lahu na ngeen ko nattal tekki na ko ci yeneen xadis yi yeneen yi lu ñu wax mooy mottali leen limub shaaban ba mu nekk fanweeri fan. mottali leen limub Shaaban ba mu nekk fanweeri fan loolu la namm ci wàññil leen ko mooy kon wàññil boobu nga xamante ni ko war a wàññil.
kon tamit du dugaat ba léegi tamit ci li Abdullahi ibnu Umar li ñu waxoon ci Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma bi mu waxee ne faqdiru la au lieu de faqduru la mu ne faqdiru la mooy fa dayiqu mooy kon daal di leen koy xatal leen ko mooy kon xëy leen woor bu ngeen xëyee woor kon Shaaban dafay nekk juróom-ñeenti fan li gën a dëggate jumhurul ulama ànd ci mooy faqduru lahu mooy na ngeen ko àppal wàññil ko mooy def leen ko fanweeri fan loolu xadis boobu kon dafay delluwaat ci xadis yi ñu jàngoon ci yu jiitu mooy gëstu weer wi bu baax ba xam ne feeñ na sukkandiku ci xabar boobu daal di woor naka noonu tamit ci dog gi ba léegi bu ñu demee bay wori bay génn ci weer wi ñu gëstu ko ba mu feeñ ñu daal di dog beneen xadis bi nga xam ne moom mooy bi ko jiitu te ñu mujjal ko moom dafa wax ne yonentu bi alayhi salaam daf ne as-salawaatul xams wal jumuatu ila al jumua wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma baynahunna mukaffiratun wala mukaffiratu ma baynahunna ida ijtuniba al kabair wala ida ijtanaba al kabair ndax ci yenn riwaayat ida ijtunibat al kabair daf ne as-salawaatul xams julli juróom yi nga xam ne moom la yàlla farataal ci ñun mu ne wal jumuatu ila al jumua ak ajjuma ba ajjuma delsiwaat mooy ajjuma liñ ci namm mooy julli gi ci boppam la ci namm du bis bi mais julli gi aljumaa mooy salaatul jumaa mooy julli gi nit kiy dem sangu defaru dem julli ji jumaa ba beneen jumaa ñëw mu julli ji waat ko nee na diggante boobu li fi nekk ci ay rëcc-rëcc ak ci ay bàkkaar nee na dañ koy fomp boo defee tey jumaa nga julli jumaa beneen jumaa di ñëw li fi nit ki di def ci ay rëcc-rëcc ak ay bàkkaar ci digganteem ak boroomam bu beneen jumaa ñëwee mu demaat julli ji jumaa yàlla da ko koy jéggal as-salawaatul xamsa tamit dafay jënd ay bàkkaar ci moo tax mu ne mukaffiraatu ma baynahunna mooy julli yi ngay julli benn bu ci nekk da lay fóot ci ay bàkkaar boo defee julli diggante bi di nga fi def ay bàkkaar xool nga fi loo warta xool wax nga fi loo warta wax def nga fi loo warta def beneen julli bu ñëwee fóot la beneen julli bu ñëwaatee fóot la kon noonu lañ koy toppalantee li nekk ci diggante yi moo tax mukaffiraatu ma baynahunna waxul as-salaatu ila as-salaa mais dafa wax as-salawaatul xams lim ci namm mooy julli bu nekk ak moroomam li nekk ci seeni diggante benn bu ci nekk da nga koy fóot moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ci beneen xadis ba ne araaytum law kaana bi baabi ahadikum aw law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin 5 marratin hal yabqa min daranihi shay dafa waxoon ne bu kenn ci yéen amoon benn déeg bu nekk ci wala sax nañu wax dex ndax nahr la wax dex bu nekk ci buntu këram mu ci sangu di ci sóobu di ci sangu bis bu nekk juróomi yoon ndax yaramam benn tilim dina ci deseti ñu ne ko déedéet mun na julli juróom noonu la mel yamxu llahu bihinna alxataaya yàlla daf ci fompal jullit bi ay bàkkaaram lii la ñuy tuddee al saalihaatu almaaxiya li yàlla waxoon ne inna alxasanaat yudhibna sayiaat li nga xamante ni mooy jëf yu baax yi nit kiy def dafay dindi ay ñaawteefam dafay dindi ay bàkkaaram léegi mu daal di continuer wa ramadaanu ila ramadan te loolu mooy mahallu shahid loolu mooy li ñu soxal ci xadis bi ci li par rapport ak li ñuy wax ndax ci weeru koor gi la ñuy wax mu ne weeru koor ba beneen weeru koorati dañuy dindi li nekk ci seen diggante mooy nit ki naam day woor ren góorgóorlu ci jaamu yàlla baal ko ay bàkkaaram koor gi fóot ko comme ni ñu waxoon ci ramadan tur bi ne dafay fóot jullit bi ci ay bàkkaaram man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi koor gi nit ki woor yàlla da ko ciy jégal ay bàkkaaram waaye bu beneen koor di ñëwati lu ne mën na fay am li ñuy wax taxlit fi ma bayna dalik taxlit boobu mën na am mooy li nit kiy def ci ay rëcc-rëcc ci bàkkaar yooyu ci gàttañ lu boobu léegi loolu bu fekkee am na beneen koor bu ñëwatee yàlla jéggal nit ki bàkkaar yi nga xam ne am na ci diggante ñaari koor yi kon jaamu yàlla yi ci boppam ñooy sabab fóot gi nga xam ne yàlla dina ko fóot jàmbi ci li nga xam mooy ay bàkkaaram loolu nag ak tuub jotewul dara ndax li nga xamante ne bi moom mooy dindi ay bàkkaar ci jullit ay bunt yu bari la am bunt bi ci gën a am doole mooy tuub ci diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala li yàlla subhaanahu wa taala wax ne ki nga xamante ne dafa def ay bàkkaar daal di tuub jéggalu ay bàkkaaram yàlla daf koy jéggal li nga xamante ne bi moom mooy bàkkaar yooyu noonu illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat mooy nit ki bu fekkente ni dafa def bàkkaar annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taaba min baadihi wa aslaha nit ki bu defee ay ñaawteef mu daal di tuub jéggalu yàlla da koy jéggal tuub bàkkaar yooyu noonu moo tax yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan yéen ñi gëm yàlla na ngeen tuub dellu ci yàlla tuub goo xam ne dafay defar li bàkkaar yi yàq ci yéen waaw loolu moom mooy tuub gi moom mooy bi ci gën a am doole moo mën a dindi bàkkaar yépp ba ci bàkkaaru bokkaale bàkkaar yi gën a màgg tuub da koy dindi bu ko jàmm bi defee yàlla nangul ko fii ci àdduna bi idnillahi taala
mu des yi nga xamante ne bi moom mooy jaamu yàlla yi nit kiy def jaamu yàlla yi tamit lu bari ci bàkkaar yi daf koy dindi dafay gën a am doole nag ci dindi ko di fóot nit ki ci bàkkaaram en fonction nu bàkkaar ñu jaamu yàlla bi rafetee lu nit ki di gën a rafetal jaamu yàllam di ci gën a teewlu boromam di ci gën a ànd ak ragal yàlla ak toroxlu ak xol bu sell xol bu laab ak sellal ci digganteem ak boromam jaamu yàlla bi di gën a am impact ak effet ci fóot bakkanam fóot xolam ci lépp loo xam ne ay bàkkaar la ak ay tilim la. kon tamit defin bi da ciy am solo bu baax a baax mu bañ a nekk rek benn routine boo xam ni aada lay doon ju nit kiy def di ko def noonu te la ko tax di def sax xamu ko bàyyi xel sax li muy def dëgg du ko def li Ibnul Qayyim di wax ne laysa sha'nu an yaf'ala al ma'mur bihi wala laysa sha'nu fi fi'li al ma'muri bihi wa innama sha'nu fi an la yansa al amira xaala al amri aw xaala al ityaani bil ma'muri bihi mooy ne mbir dëgg wala yitte ji dëgg nekkul ci ñu sant la rek nga def lañ la sant ak noo ko mën a defee mooy naa ko def mu wàcc ma naa ko def mënuma koo bañ a def defin bi ak nu mu mën a demee yow li la ci yitteel rek mooy mu teggeeku la nee na loolu dëgg nekkul yitte ji waaye yitte ji mooy kiy def di def te du fàtte ki nga xamante ni moo ko sant li muy def mooy ki muy defal jëflante lay doon digganteem ak moom jamono ji muy def sant bi li mu ko sant ndax surtout lu mel ne koor jëflante la diggante jaam bi ak boromam ndax koor dafa sew as-sawmu lii wa ana ajzi bihi yàlla def ne koor moo ko moom moo koy fayal boppam yàlla rek moo ko mën a xam ci jaam bi ndax dafa nekk lu discret dafa nekk lu profond ci jaam bi kon jëflante la diggante jaam bi ak boroomam moo tax kon nit ki bu fekkee rafetal na jaamu yàlla googu surtout lu mel ne ramadan bi ak weeru koor gi loolu daf koy fóot ci ay bàkkaaram moo tax mu daal di ciy teg ne idha ijtanaba al-kabaa'ir bu fekkee wattandiku na bàkkaar yu màgg yi bu moytandikoo bàkkaar yu màgg yi jaamu yàllaa mi dina am doole ba lépp lu mu fi fekk ci ay bàkkaar daf koy far loolu ci la yenn boroomi xam-xam déggee ne kon jaamu yàlla yi mën na far bàkkaar yi waaye bàkkaar yu mag yi mënu koo dindi Ibnul Qayyim rahimahullah mi ngi wax ne bu rafetalee ci jaamu yàlla yi boole ko ak li mu war a àndal dëgg ci toroxlu ak teewlu ak xol bu sell bi defin bu rafet bi mën na dindi sax lenn ci ay bàkkaar yu màgg mais li ko mën a fóot ba mu set wicc ci bàkkaar yi mooy mu tuub kon loolu benn buntu la ci buntu njëggal boo ko booleeg tuub yeneen buntu tamit amaat na ci ay buntu njëggal yoo xam ne lu mel ne azkaar yeeg ñaan yeeg yi nit kiy def istighfar yi muy def ba ci sax nattu yi yàlla nattu di jaam bi yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne benn bu ci nekk yàlla ci jaarale jaam bi pour di ko fóot ci ay bàkkaaram doon na wax ne yooyu yëpp ay déeg la yoo xam ne jaam bi dinañ ko ci sóob ngir bàkkaar yi di rot ba set ci moom mu ne nag bu ñu ko tàbbalee ci déeg yooyu benn bu ci nekk mu war caa mën a fóotoo ngir set ci ay bàkkaaram te taxul mu set nee na bu ëllëgee leen rek moo ko mën a setal mooy yàlla jéggal ko wala bu fekkente ne amul njéggalu yàlla ak ramm gi nga xam ne yonent bi dina ko ñaan xeetam yàlla jéggal xeetam ñi nga xamante ni ci ñoom ay bàkkaar yu mag toppaale na leen fii ci àdduna ndax dafa waxoon ne yàlla may na ko mu ramm mu ñaan ko moom yàlla mu jéggalal ko ñi nga xam ni ci ay xeetam dañoo faatu yóbbu ay bàkkaar yu mag yàlla jéggal leen bu loolu yëpp jàllee te nit ki setul ci bàkkaar yi nee na benn rek moo fi des benn dex rek moo fi des te mooy dexu safara nasalullah salaamata al afiya kon xadis boobu day wane ne li nga xam ne mooy weeru koor dafay fóot ay bàkkaar bu ñëwee nit ki war na cee profité kon daal di yëla bu waat bu baax a baax set wi ci bàkkaar yi nga xamante ni fekkoon na ko ak moom loolu moo tax jibril di ko doon yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko waxal amin mu ne amin nit ñi xamuñu lan lay wax amin biñ ko laajee lu tax muy wax amin mu ne jibril moo ne ko alayhi salaam koo xamante ni weeru koor dugg na ba génn te deful lu tax yàlla jéggal ko ay bàkkaaram kooku toskore ñeel na ko ne ko waxal amin mu ne amin yàlla nañ yàlla musal ci loolu beneen xadis bi def ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jaa ramadan futixat abwaabu aljanna wa xulliqat abwaabu nnaar wa suffidat alchayatin xadis bi nekk ci saxiixu muslim mu ne ida jaa ramadan bu fekkente ni weeru koor ñëw na mu daal di wax ne futixat abwaabul janna dañuy tijji bunti aljanna yi am ñu wax ne xaqiqatan buntu aljanna yi la ñuy tijji ndax liy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa mooy aljanna mi ngi existé yàlla moo xam fan la nekk waaye mi ngi am jamono juñ toll nii comme mi ngi am nag yàlla subhaanahu wa taala dina tijji buntu ya bu ko defee loolu nekk loo xam ne day mel ne luy bégal ay jaamam ci aljanna jooju ne inchaa allahu taala koor gi ñuy woor fa la leen jëmale wala mu nekk nit ci bunt yi liñ ci namm mooy bunt yi nga xamante ne ñooy yóbbu nit ñi parce que baab day nekk baab maanawi wala mu nekk baab xissi al abwaabul xissi mooy bunti aljana yi dëgg physique yi nga xamante ni porte physique yi nga xam mooy porte aljana yi dañ koy tijji ci koor gi
mën nañ ko déggee noonu comme mën nañ ko déggee ci beneen sens mooy nammuñ ci porte physique yi mais liñ ci namm mooy porte yi nga xamante ne dans un autre sens ñooy jaamu yàlla yi yóbbu nit ki ci aljanna loolu yëpp ay buntu la buntu yooyu nag yàlla da koy yombal tijji ko ba nit ñi jaar ci pour dem aljanna yàlla da leen koy tijjil ndax xam nañu buntu aljanna xëy na ëllëg yonente bi alayhi salatu wasallam mooy ñëw yëglu malaaka bi ne ko bi ko umirtu an la aftaha li ahadin qablak yow la ma yàlla déggaloon ne bu ma tijjil kenn laata yow kon xëy na allahu alam mën nañ déggee ci xadis boobu ne kenn du ko tijji avant loolu xëy na tamit tijji boobu ak tijji bii ñuy wax ci weeru koor bokkul ndax tijji boobu mooy tijjil nit pour mu dugg alors que tijji bii mooy tijji boo xam ne pour bëggal ay jaamam la ngir seeni xel tamit gën a jëm ci aljanna ak ñu gën a am yaakaar ci yàlla ne dina leen fa dugal wa illaa tijji bi tamit liñ ci gën a namm ndax buñ ko tijjee noonu tamit te ñun xamuñu ne dégg nañ wax nañ ne mi ngi tijji waaye amul lenn lu ñu koy wan gisuñu ko mën na bañ a am impact trop ci ñun lu dul ne rek liñ ñu ci wax liñ ci yonent bi alayhi salaam wax waaye boo ko tekkee ñaareelu tekki bi mooy ne bunt yi lay yóbbu aljanna ci jaamu yàlla yi jëf yu baax yi la yàlla di jàppandalal loolu moo gën a am effet ci ñun loolu moo ñu gën a jariñ ñun te loolu kon moom moo gën a jege xadis bi wa xulliqat abwaabu naar dañuy tëj bunti safara ndax dafay tekki ni safara buntam dafa tijjeeku woon naka jekk wallahu alam tekkiwul loolu ndax li wér mooy ne naam nit ñi yàlla di yóbbu safara yàlla nañ ci yàlla musal buñ demee dañuy fekk ñu tijji ko dañuy fekk ñu tijji ko bu dee aljanna la dañuy ñëw taxaw yonent bi alayhi salaam fëgg ñu tijji waaye bu dee fële dañuy fekk ñu tijji ko loolu am na ñu ko tekkee noonu ñu wax ne yonent bi alayhi salaam moom mooy jiitu ñëw laaj ñu tijjil ko bu mu tijjee nit ñi ñëw dugg ñu ne këccët ubbi ñu dugg ba bu fekkente ni nit ñi ñëw nañ fekk ñu tijjee ko léegi bu fekkente ni dañ ne safara ay buntam dafa tëje lan moo tax ñu ne kon ci weeru koor dañ koy tëj bu fekkee dafa tijjeeku woon ñu ne kon ci weeru koor tëj nañ ko moo tax allahu alam li gën a jege mooy ñu tekkee ko ne jëf yi nga xam ne ak yoon yi nga xam ne ñooy yóbbu safara la yàlla di jafeel la yàlla di soril jaam ñi allahuma lu dul ko dëgër bopp lu dul borom bakkan bu feebar boo xam ne bakkanam daa fetteerlu ñooñu moom xëy na ni ñu waroon a jariñoo ci occasion boobu di weeru koor ci jàppandal googu yàlla def ci weeru koor duñ ci jariñoo noonu ndax tamit ñii li yàlla def lépp ci weeru koor ak li muy am solo yépp du ñëpp a ciy jariñu ku yàlla nammal yiw rek ku yàlla nammal texe rek moom mooy jariñu ci lii yërmande yàlla yaatu na lool waaye li muy yaatu am na ci jaam ñi ñoo xam ne lànk nañ ne duñ ci jariñu am na ci jaam ñi ñoo xam ne lànk nañ ne yërmande jooju duñ ko soxlawuñ ko ndax saa su nekk ñi ngi koy wan ginnaaw di def loo xam ne li muy waral ci ñoom mooy alkande ak merub seen borom kon loolu mooy wane ne rek xëy na doomu aadama yëpp duñ jariñu ci lii waaye léegi bu jullit bi déggee li mu ciy déggee mooy kon jàppandik lu baax ci weeru koor ak jafek li nga xam ne moom mooy safaanu lu baax loolu war a tax kon mu gën a góorgóorlu ndax bu fekkee ci jamono jooju mbaax day gën a jàppandi ci moom war naa góorgóorlu ci bëril ko naam ci weer wi waaye tamit góorgóorlu ci tàmmal ko bakkanam maanaam tàggatu ci yi baax yi nga xam ne yëpp jafe woon na ko ci yeneen fan yu dul weeru koor mu góorgóorlu ci weeru koor gi tàggatu ci loolu day wane ne weeru koor weeru formation la tàggatu googu muy tàggatu ci weeru koor bi ci mbir yu baax yooyu dina tax bu weeru koor gi jàllee am lu mu ca yóbbaale loo xamante ne da ko cay toppee loolu lu am solo la insha allah beneen xadis bi ci topp daf ne qaala sallallahu alayhi wa sallam ida kaana awalu laylatin min shahri ramadan suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn yenn ci yenn xadis yi sulsilat la wax bi mu ne suffidat comme ni mu ko waxaate woon ci bële mu ne suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn wa xulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baabun wa futixat abwaabu aljanna falam yuxlaq minha baabun wa yunaadi munaadin yaa baaxi alxayri aqbil wa yaa baaxi alcharri aqsir wa lillahi utaqaau min annaar wa dalika kulla laylatin xadis bi di nekk ci sunanu tirmidi yonente moo gën a gudd tuuti donte bi jiitu moo gën a dëgër moo gën a wér bi nekk saxiix muslim mooy même bi jiitu moo gën a wér waaye bi ci topp ni bu gudd la dafa wax ne sorewuñ seeni maanaa sorewul daf ne yonent bi alayhi salaam daf ne bu fekkente ni dem nañ ci guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla subhaanahu wa taala dafay jéngulu daf ne suffidat waxul kan moo koy def mais xam nañ ne ndigalug suñu borom la mu digal ko malaaka yi ñu def ko wala mu santaane ko ñu def ko mooy mu wax ne na am mu am innama amruhu ida arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun donte yàlla lu muy def da koy jaarale ci yoon jaarale ko ci sabab te xam nañ ni malaaka yi ñoom la yàlla sant ñu tàggat leen ñu nekk ci mbiri jaam ñi nit ak jinne di nekk ci seeni mbir amaana yàlla moo xam mbiru kumpa la ay malaaka lay digal ñu dem jàpp jinne yooyu ak seytaane yooyu nga xam ne ñoo fetteerlu nekk di sànq nit ñi ñu daldi leen di jéng
mu ne suffidati shayatin wa maradatul jinn mu mel ne dafa def différence entre ash-shayatin wal jinn mooy ne naam xëy na jinne yi sonal nañ doomu aadama yi ci di ñëw di leen déy yu bon ak di leen ci xërtal ak di leen ca puus waaye nekkul na jinne yépp ay sheytaane lañ ña gën a bon ci ñoom gën a yées ci ñoom ñoom lañ tuddee ay shayatin sheytaan buñ ko waxee mooy koo xamante ne dafa sori lool lu baax sori lool njëggalu suñu borom ak yërmandeem te ci loolu lay yóbbu nit ñi tamit am na ci nag ay doomu aadama ak ay jinne am na ci ay doomu aadama ak ay jinne ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci jinne yi ay sheytaane di wax tamit ci nit ñi ay sheytaane kon fii moom lim ci namm mooy ñi nga xamante ni sheytaane yi nga xamante ni mëne su leen gis ci bët yàlla moo leen xam seen xaqiiqa dëgg nu ñu mel ak nu ñu demee moo tax ñan ñoo ciy dugg ci catégorie yi ci ñoom ak ñan ñoo ci dul dugg yàlla moo ko xam mais amaana du ñëpp ndax fii waxul jinne yëpp daf ne maradatul jinn la wax mooy ñi nga xam ne ñoo gën a féttéerlu ci ñoom la wax ne dañ leen di jéng kon allahu alam ci li jullit bi di gëm mooy li yonent bi alayhi salaam wax ne dina am ci ñoom ñuy jéng waaye ñan la fil xaqiqa dëgg ci ñoom yan catégorie jinne la ak yan catégorie ñoo ci du dugg yàlla moo ko xam li gën mooy jullit bi bañ a dugg ci genre bunt yu mel nii ak xelam ndax buntu la moo xam ne xel mënu koo peeg ndax buntu kumpa la boo gëmee li la dikkal jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam jóge ci borom bi azza wa jalla li gën mooy nga doyloo ko te bañ cee dem di def ay di extrapoler ak sa xel ndax mën na laa sànq mu daal di wax ne wa xulliqat abwaabu naar mu ne wa xulliqat ñu daal di tëj abwaabu naar bunti safara yi falam yuftax minha baabun de su ci tijji benn bunt ci bunt yooyu nga xam ne ñooy bunti safara yi dañ koy tëj loolu tamit xëy na mën naa gën a dëgëral li ñu waxoon sànq ne amaana bunt yi nga xam ne mooy bunt physique yi nga xam ne mooy bunti safara yi ci jëmi boppam la ñuy tëj waaye ba léegi tamit mën nañ ko déggee bunt yi nga xam ne ci wàllu jëf yu bon yi nit ñi def ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef yi leen di yóbbu safara yàlla da koy jafeel loolu nag la chaque ne bu fekkee noonu lañ ko tekkee jafe googu nekkul ci ñëpp ñoo xoon ci xadis bale rek mooy ci ñi yàlla namm ci ñoom mbaax te ñu nar a jariñu ñooñu ñooy am yëg-yëg boobu waaye ñi nga xamante ne bi moom nammuñu mbaax nammuñu góorgóorlu ci lu baax nammuñu góorgóorlu ci yërmande yàlla subhanahu wa taala daanaka loolu du ko tax a trop am effet ci ñoom yàlla nañ yàlla dolli sutura mu daal di wax ne wa futtihat abwaabul janna bu ko defee ñu tijji bunti aljanna yi falam yuxlaq minha baabun deesu ci tëj benn bunt ci bunti aljanna yi loolu tamit ba léegi feddali waat li ñu waxoon sànq ne mën naa dëgëral tekkin bu njëkk bi nga xam ne mooy wane ne jëmmi bunti aljanna yi ci boppam physiquement moom la ñuy tijji loolu di mandargal yërmandeg yàlla subhanahu wa taala ak jàppandalam gum jàppandalal jaam ñi pour ñu dem aljanna jooju comme mën nañ ko tekkee itam jëf yi nga xam ne ak bunt yi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi ci aljanna loolu la leen yàlla di jàppandalal nga gis yëg-yëg boobu nit ki nga xam ne day góorgóorlu ci lu baax di góorgóorlu ci diine dina ko yëg ci weeru koor ci ne li mbaax di jàppandee ci nit ki ci weeru koor du nuroog bu dul weeru koor te loolu day delluwaat tamit ci la yonent bi alayhi salaam xam ne ataakum ramadan shahrul mubarak muy baraka muy barke boobu ci yàlla def loolu lii da koy dëggal bokk na ci ni muy feeñee li mu wax nii mu ne wa yunaadi munaadin mu ne bu ko defee am ab wootekat bu woote boo xam ne amaana duñ ko dégg suñu nopp waaye suñuy xol ak suñu subconscience dina ko dégg mu ne day am koo xamante ne bi moom mooy daal di woote daal ne yaa baaxil xayri aqbil yow mi nga xamante ne yaay sàkku lu baax yaay sàkku yow dëkkmalal nga ñëw avancel nga ñëw weeru koor mi ngi nii góorgóorlul nga làbbali jëm ca kanam ndax weer wi occasion la ci yow wa yaa baaxi charri aqsir yow mi nga xamante ne bi nag yow yaay ut lu safaanoog lu baax yaay ut lu bon na nga daal di taxawal te nga bàyyi li nga xamante ni ci nga nekkoon ndax weer wu baax la weer wu barkeel la woo xam ne yiw rek la ci nit ki war di sàkku mu daal di wax ne walillaahi utaqaa'u min an naar yàlla am na ñoo xamante ni da leen di goreel ci safara ci weer woowu mu ne wa dhalika kulla laylatin te loolu mi ngi koy def bis bu nekk mooy bis bu nekk ci weeru koor am na ñoo xam ne yàlla daan ñii goreel na leen ci safara dootu leen dugal safara yàlla nañ ci yàlla boole loolu nekk xéewal gu rëy yàlla boole la ci liste ñi nga xamante ni ci weeru koor dañoo wax ne ñii moom goreel na leen ci safara duñu dugg safara yàlla nañ yàlla defal loolu hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ramadan a ngi gan teer si na nañ leen ko teeral
weeru alquraan ku ci def lu baax dañ la koy fulal